asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat ñaan leen jàmm ci Galsen TV tey la mardi 25 mars 2025 ñëw ci xibaar yéen kaay dañ koy door rek libération yéen kaay mi nga xamante ne si ñëw na di wax ci ñaari xale yi nga xamante ne si faatu nañ leen fële ca Mbour te kiñ jot ne moo ko defoon muy seen yaay ji leen jur ñu ne daal añ ba nga xamante ne si ñaari xale yi doon nañ ko añ nag ñu ne ginnaaw ba nga xamante ne si daal añ nañ ba pare daal ci lañ maanaam ci lañ génn àdduna ñu ne daal añ ba xeme lañ ci def ci li nga xamante ni enquête bi moom la génnee seen yaay ji nga xamante ni ci daal moom nag am na lu mu naanoon ba doon jéem a xaru nag ginnaaw ba nga xamante ni ci nag yóbbu woon nañu ko hôpital nag moom mujjul faatu waaye ba mu génn daal la ma xam ne daal moom nee na du moom lii daal la xam ne daal li nga xamante ni ci daal ba mu génnee sax doon jéem a xaru waaye jamono ji ñuy wax yow def nañ ko garde à vue dañu ñëw ci journal bii di l'Observateur moom la ma xam ne rek mu ne daal benn femme boo xam ne si daal jàpp nañ ko fële ci croisement Saly ñu ne daal femme bi mi ngi yoon lu toll ci 4 milliards yoo xamante ni si daal faux billet la maanaam billet noir billet yoo xamante ne si baaxut ñu ne daal dafa am ku mu ko doon yóbbul li nga xamante ni noonu la police def daal ba piégé ndaw si ba jàpp ko daal loolu lépp journal bi ñëw na ci daal mu ne daal benn femme boo xam ne si daal croisement Saly dañ ko jàppee 4 milliards yoo xamante ni si daal ay faux billets moom la ñu jàpp ci moom ba police bu Saly defeere na ko dañuy ñëw ci libération tamit di wax ci mbirum barakas bi amoon ci Wakaam mbirum 100 millions yi ñu ne daal ginnaaw ba nga xamante ni si de jàpp nañ ci ñaari nit ñu ne daal jàppaan nañ ci keneen muy troisième bande bi jàpp nañ ko ñu ne fu ñu ko jàppee ca Touba la dawoon làqu ji bi loolu amee nag ci lañ ko jàpp ñu ne ki nga xamante ni ci rek mooy Pape Souleymane Ba mi nga xamante ni si moom la ñu wër ba léegi gisaguñ ko ñu ne daal papaam moom transféré woon nañ ko maanaam Souleymane Ba envoyé woon na ko xaalis bi toll ci 1,9 million la ko envoyé nga presque 2 millions la ba pare nag joxaat ko 4 millions cash yoo xamante ni si daal après la ko joxoon ñu ne ginnaaw ba nga xamante ne si gis nañ ko toll ci 17 millions daal ñu ne daal gisaat nañ toll ci 21 millions loolu daal ñu ngi ko gisee diggante Médina ak Yëmbal nii daal la ko libération xam ne yor la ma xam ne rek mooy attaques yi nga xamante ne si ñu ngi koy def leader bu Pastef te waa TFM di ko def daal ki nga xamante ni si rek mooy Aliou Badara Mbuub daal la ma xam ne rek mooy lii daal kenn nekku ci ginnaaw saaga yëpp Youssou Ndour moo nekk ci ginnaawam. jeexale ko wàllu football Sénégal war na football ak Togo fële ca stade bu Abdoulaye Wade daal ñu ne daal Sénégal tey ndam rek moo leen war ginnaaw ba nga xam ne ña ngi ca troisième place de la mosu daal war nañ ko amal tey jii bu 21h jotee ñu ne daal gaynde yi daal tey daal ndam rek. la ñu am te Pape Thiaw mii di sélectionneur bi loolu la xam ne daal mu ne daal tey daal dana mën a def ba am ndamu yaatu mbokk yi ñu leen di jaajëfal ñu ngi ci yeneen xibaar yi di leen sant di ko nemee tuuti di leen jaajëfal di partager asalaamaaleykum